mën a def kuy joxe addiye alxuraan war nga koy jox addiye ndax sëñ Tuubaa dafa daan jox alxuraan addiye kon nag yaakaar war nañ koo roy nag ku dimbali kuy jàng waxuma la ñëpp njëriñ li ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng innal malaa'ikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bimaa yasma'u ila axiri ak kii yu bëri kon daara jooju bi nga xam ne da nga fa nekk ñu ngi xiif ñu ngi sonn ku fab sa dërëm wala sa 15 yónnee ko te yàlla gis na ko nga def ko rek ngir jëm yàlla bu ëllëgee alxuraan dana ko seede xam ngeen ne alxuraan yow xëy am dana waaj mu rafet moo ahli quraan yi maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba ñëpp dañu wëggati ko di leen xool ndax yéeme ak rafet keroogee nag dimbali woon alxuraan daañu la ñëwee moo wax liñ ko nag ngir yàlla jëm yàlla ak alxuraan rek fii ci waaye def sa bopp nga ko defal